mbokk yi nuyu naa leen mbokk yi foog naa ni waxtaan bi mu ngi commencé bëgg a neex faw ñu élever débat bi tuuti élever débat bi mooy jàpp ne tey lu ñu fi dajale mooy waxtaanee Sénégal ak askanu Sénégal ñun askanu Sénégal ñuy askan bu doy waar man ma bokk ci nekk saa Sénégal li may wax ma bokk ci setuma ci askan bu doy waar ndaxte askan wi mooy naan lii mbeddu buur la lu ma neex laa ciy def lii mbeddu buur la mun naa ci sànni lu ma ci neex mun naa ci tuur lu ma neex mun naa ci def lu ma neex ndaxte mbeddu buur la du ma ko yor yorin bu mucc ayib ñun askanu Sénégal di askan bu doy waar ba tax ñu toll fii tey bokk ci fanweeri réew yi gën a ndóol ci àddina bi ñun ñooy naan xaalis bii xaalisu buur la du mujj fenn c'est la même logique benn gis-gis bi la dafa fekk rek ne dafa am ñoo xam ne jotuñu ci xaalisu buur am ñoo xam ne dañoo jot ci xaalisu buur am ñeneen ñoo xam ne mbeddu buur la ñu jot ñi jot ci mbeddu buur li ñuy def ci li ñuy woowee mbeddu buur te ñun ñépp ñu bokk ko ñii jot ci xaalisu buur taxawaay boobu lañ ci am y a aucune différence ba nga xam ne kon lii ñu fi dajale tey mooy ndax lii war naa wëy ndax lii war naa continuer ndax gis-gis bi nga xam ne moo nekk sama xel nekk seen xel yéen ñépp ñun ñépp ndax bu ñu bëggee am wér-gu-yaram bu mucc ayib bu ñu bëggee am njàng bu mucc ayib bu ñu bëggee am mbéy bu mucc ayib bu ñu bëggee am réew bu mucc ayib CEDEAO moom ma yóbbu yàggul torop Cap-Vert jarul dem ba Rwanda Cap-Vert yoon yaa ngi set wecc ndax bu ñu bëggee am loo xam ne dañuy wax Sénégal waaye kenn du tudd beneen réew ndax gis-gisu mbeddu buur taxawaayu mbeddu buur gis-gisu xaalisu buur taxawaayu xaalisu buur maanaam di ko def naka sa dul noonu ni ñuy defee mbeddu buur naka sa dul noonu ndax loolu war naa continuer foog naa ni ñun ñépp d'accord nañ ne lii mënul continuer kenn amul fit ne d'accord nga pour ñuy sàcc xaalisu buur mooy xaalisu mbooloo amul kenn ku ko d'accord et pourtant pendant 60 ans dañoo sàcc xaalisu buur xaalisu mbooloo pendant 60 ans dañoo yàq mbeddu buur pendant 60 ans dañoo jël géej boo xam ne ñëpp ko bokk tefes boo xam ne ñëpp ko bokk filao boo xam ne ñëpp ko bokk ñuy dagg di gor suuf soo xam ne ñëpp ko bokk ñenn ñi di ko aakimoo mais loolu moo mënul continuer ñun ci loolu la ñu def campagne ci loolu la ñu def campagne ne lii mënul continuer ñeneen def campagne ci leneen ne ñun Sénégal bi ñu bëgg mooy Sénégal bu ñuy paccoo waaye du Sénégal bu ñuy pencoo Sénégal bi ñu bëgg mooy Sénégal boo xam ne politiciens yi bu ñu leen falee wala bu ñu leen nomee dañuy sàcc xaalis bi séddoo ko di si compal seen xarit seen mbokk ak seeni militants à travers le clientélisme politique loolu moo war a jeex loolu moo ñu fi indi wala bokk lii ñu fi dajale tey dafa war a poser ce débat dafa war a tax ñu waxtaanee loolu benn saa Afrique di saa Burkina Faso moo doon wax ne l'impunité des grands entraîne l'incivisme des petits l'impunité des grands entraîne l'incivisme des petits maanaam boo toogee seetaan jëluloo ay matuwaay ci ponkalu jinne yi bum la jaaxal nga am ay boy jinne ponkalu jinne yi nga xam ne ñu ngi ne fàng bi ñuy campagne électorale patin sax amuñu ko woon charrette sax amuñu ko woon brouette sax amuñu ko woon ñu fal leen maire ministre nommé leen DAGE am leneen am DG même pas ñetti weer juróom benn weer ñu lay romb ak ñu pëndal la ak oto yoo xam ne ñu ne moo ko moom du oto état këram la du këru état l'impunité des grands entraîne l'incivisme des petits boo buggee xam lan moo tax nga am ay boy jinne ci koñ yu nekk bëri ba dee ci kër yu nekk c'est parce que ponkalu jinne yi
yi nekk ci gouvernement nekk ci mairie yi nekk ci feneen ak feneen ci direction yi ñoo doon def lu leen neex ñu ne fang donc entraîne l'incivisme des petits. mbokk yi beneen saa Burkina Faso di saa Afrique bu mag a mag mu tuddoon Thomas Sankara yàlla na ko yàlla yërëm lii la doon wax: citoyens honnêtes, même si vous avez 1000 villas, n'ayez crainte. Par contre, citoyens malhonnêtes, même si vous n'avez qu'un demi-carré en zone non lotie, commencez à trembler. Maanaam yow mii di citoyen bu jub bi donte yaa ngi am junni kër na sa xel dal bu dee si jub nga am junni kër yooyu waaye ay yow mii citoyen bi donte puxus nga am puxus yow citoyen bu jubadi bi donte puxus nga am bu yóbboo nga commencé di lox kon lu fi jara lox kon ku fi lox xam nga lu tax ngay lox ku fi yuuxu xam nga lu tax ngay yuuxu ku fi jooy xam nga lu tax ngay jooy ñun ñii li Thomas Sankara doon wax moom lañ doon wax mbir mi du non dañuy xeex ñi am xaalis déedéet citoyen sénégalais yow mii nga xam ne da ngaa jub donte yaa ngi am ay milliards na sa xel dal waaye yow mii citoyen bi donte benn pomme de terre nga am donte benn puxus nga am bu fekkee da ngaa jubadi commencé di lox mbokk yi am na sama benn mbokk boo xam ne nee na fii foog ñu xoolaat mbiru DAGE yi waaw DAGE yaa ngi naan ministre loolu nu mu mënee nekk loolu mooy débat bi lii mooy système bi mais bu mu jaaxal kenn DAGE yi bu ñu defee lii c'est pas pour justifier leen man maa ngi ni assistant social hôpital régional bu Sédhiou ma ni directeur baa ngi sàcc xaalisu hôpital bi fukki fan versé wul xaalisu hôpital bi ci compte bancaire u hôpitalu Sédhiou lu ñu ma def affecté ma ñetti yoon ci ñaari weer yeneen sénégalais yi loolu la ñuy dund kon bu ñu bëggee génn ci système bi am na loo xam ne moo ñu war kon bu mu jaaxal kenn ku fi jub lan moo fi amoon ñu sànni la kilikoro ça ne justifie absolument rien nag dama bëgg muy leer ndaxte nag suñu réew mii ñun ñoo koy defaral suñu bopp ñi nga xam ne dañoo ragaloon tiitoon ba di def loo xam ne du dëgg du yoon dinañ ko fay te dinañ ko layoo ci kanamu yoon mbokk yi waaw war nañ xoolaat suñu responsabilité ñun fonctionnaire ndaxte waaw bi ministre doon def lu ñuy def di sàcc lu ñuy sàcc ay fonctionnaire ñu ngi toogoon nekk complice naan waaw di bénéficier di toog noppi bu ñu bëggee génn ci loolu il faut ñu xoolaat suñu système suñu fonction publique suñuy fonctionnaire ndaxte du ministre rek du président Macky Sall rek waaye fonctionnaire yi doon wax waaw gongo di signé toog ne pat fekk ñu mel ni Ousmane Sonko ñu ngi naan déet loolu tamit il faut ñu xoolaat ko waxtaan bi ci loolu la ñu war a jëmee itam bu ñu bëggee mu am njëriñ waxtaan bi mu ngi ñu war a jëmee itam ci ñun citoyen sénégalais lan mooy suñu wàll ci lii ñu dajale fii ci penc mi waaw bu dee man population la man citoyen sénégalais la chaque semaine ma wax ministre bi parrainage mais fan lay jëlee xaalis bu muy parrainer fan lay jëlee xaalis bu muy def yenn yi ngénte bu nekk ñu ne ko ministre defaral dëj bu nekk ñu ne ministre defaral ngénte bu nekk ñu ne ko député defaral moo taxoon lan moo fi amoon ay député yu doon xaaraan ci ministères yi ci ministres yi pour ñu jox leen xaalis bu ñu amul pour ñuy def loo xam ne amul. monsieur le ministre Abbas waxal ma suñu waa gouvernement bi ne leen lii ñuy def fii defuñu ko rek pour ministres yi fa nekkoon message la pour ñoom itam segam fii am na fi koo xam ne ñu ngi koy toppee itam ñaari climatiseur ministres yi nañu xam ne ñaari kudd sax dinañ leen ko topp. DG yi nañu xam ne ñaari biscuit sax dinañ leen ko topp ndaxte lii ñu dana def ñii te duñu salfaañe seen àq ak yelleef ñoom duñ leen muñal dara ndaxte ñi fi nekkoon dañoo sàcc te campagne wuñ woon ci jub-jubal jubbanti ñun nag dañoo campagne ci jub-jubal jubbanti lii laa bëggoon wax pour wax ne kon lii nii naa ko voté tey
ñun ñëpp nañ ko voté tey wasalaam. jërëjëf honorable Guy Marius Sagna. soxna Mariama Diamanka ndax Thiam mën nga waaj